parce que yow ki la ne ñun mën nañ la ragal. da lay nax de mais gis nga même ki la gëm loo gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement on a des moyens pour survivre dañuy man chaise bi kenn mënu ma fee tere toog pendant 5 ans li ma xalaat dinaa ko wax li nga wax lu waxu dinaa ko wax li nga def lu deful dinaa ko wax waaye tamit li ngeen def lu baax dinaa ko wax. mais li ma doon wax. c'est-à-dire ki la wax ne dañ la ragal wala yow mun nga tax ñu ragal la kooku dalaa nax les propos yi nga tenir ci ñun nag man de baal naa la. ndax man dama respecté kilifa duma la traité de délinquant dama respecté kilifa mais nag moytul di tenir des propos offensants en ce qui nous concerne parce que gars yi nañ la tontu buggaan tontu na la. mais li ma di nga jot ci yeneen tontu. li ma doon wax ki la wax ne dañ laa ragal dalay nax on sera là on parlera et rien ne nous empêchera de parler dóoral impôt bu ñu jox publicité xeex ñu defal lu la neex ñun nous sommes des sphinx. On renaît toujours de nos cendres. mais li ma doon. essaye de gagner du temps li ma doon wax ci processus bi. parce que boobu ba tey waxuma ci wax bi. li ma doon wax ci processus